fajar mom bu jange da nga yemu nan doy na wa kay mam de gëna bu daan ci te timis mam de gëna bu daan ci te fajar mam de de gëna bu daan ci te takusan bu jange da nga yemu nan doy na wa Gambia deglu len Gambia deglu len bay ba bu yonet gërem na lay ci du yonet gërem na lay sa bay gañ bay gërem na lay gor gi day nga yakar mam de gëna bu daan ci te fajar mam de gëna bu daan ci te timis mam de gëna bu daan ci te takusan dem ba bu jangé da nga yému na ngoy na wa kay mam de gëna bu daan di té timis mam de gëna bu daan di té fajar da ci dem ba bu jangé da nga yému na ngoy na wa kay mam de gëna bu daan di té fajar mam de gëna bu daan di té timis mam de degana bu daan ci te takusan ta fir dem ba bu jange da nga yemu na ngoy na wa kay Gambia deglu len Gambia deglu len bay ba bu yonet gërem na lay c'est tu yonet gërem na lay sa bay gañ bay gërem na lay gor gi dañ nga yakar sa ba jaja man degana bu daan ci te fajar bu degana bu daan ci te timis bay ba bu degana bu daan ci te takusan bu jange da nga yemu na doyna wa